ay ca mbokk internetu King Production ñu ngi leen di jaaraat bu wér di leen baaluwaat ak tey di leen baal ak dinaan nag seen émission art bi dafa ñëw ak beneen facette ku nekk émission art nag xam na ne ay ndaanaan ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir art bi ñooñ rek la ñuy daal di soxla ba tax na tey duma daal def damay daal di leen di nuyuwaat dinaan leen xam naa ne namoon ngeen ñu waaye jàpp leen ne ñun ñoo leen raw bu baax a baax a baax duma leen nag présenté waat sama bopp man moomoon ndax xam naa ne samay émission yu ñu dugal ci biir King Production yéenay ki koy seetaan yéenay abonné ba tamit yéenay partagé tey nag émission art bi dafa déplacé wu ñëw fi nga xamante ne mooy Touba Mbacké ku ne Touba Mbacké nag sa xel day dem ci ki nga xamante ne mooy Serigne Touba sa xel day dem ci ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou Mbacké waaye boo nee Serigne Saliou Mbacké il faut nga ne Cheikh Béthio Thioune mi nekkoon taalibe Sëñ Saliou Mbacké tey nag ñu ngi ci ëttub Cheikh Béthio ñëw seet si ki nga xamante ne mooy Tawfekh Mbaye Tawfekh ziar nañ la. maa ngi leen di ziare bu baax te di leen béggee di leen tiitaroo bu baax di sant ci déplacement bi ngeen def yéen waa King Production di leen wax ni sama xol sedd na lool barke Serigne Saliou ndax boobu ba léegi yéen a ngi fi ànd ak man cant gi bëgg naa lool daal maa ngi leen di ziare di nuyu ñëpp di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi di ñaanal xalifam Serigne Béthio Serigne Saliou Thioune mu yàgg fi loolu te gën a wér ci barke Serigne Saliou. Tawfekh Mbaye du ma la bàyyeegum ba tey ci nuyoo bi ndax xam naa ne askan Sénégal ak monde entier diaspora ñëpp ñoo la namoon ba tax na dama lay daal jox sama micro nga daal di nuyu képp ku la neex ba pare ñu daal di yaatal suñu émission. waaw maa ngi nuyu ñëpp rawatina waa Touba Mbacké waaye rawatina waa Jannatul Maxwa rawatina ñi ma fekk si tey ci sama bis bi lu demee ni waa groupe Cine waa 100% Tawfekh Mbaye ñoo bëgg Tawfekh ak fans Tawfekh Mbaye Dakar. ñëpp rek ndax tey ñëpp ma wuy si moo tax nuyoo bi du ma lim damay nuyu ñëpp rek sama soppi yëpp sama xarit yëpp sama am nijaam yëpp sama mbokk yëpp maa ngi nuyu ñëpp waaw. kon Tawfekh Mbaye waa King Production tamit ba tey nangu nañ sa nuyoo Tawfekh Mbaye tey ma lay laaj li nga xamante ne mooy ku ne xam ne ne démb la woon màggal Touba ñu jógee ci démb tey nekk lendemain màggal bi ku ne xam ne ne màggal Touba boo ci jógee da ngay sonn sa yaram bi day daal di tas mais yow da ngaa boole lépp def ko ab cant muy lendemain màggal ñu ñëw fekk la fi nga xamante ne tey ji mooy sa kër Tawfekh cant gi ngay def ak sëriñ bi ban cant la noonu. waa cant gi yàlla daa dogal ma amoon doom. ngénteem tombeek lan demee màggal bi ma ko defee nag bi mu jël see ma yëg ni damaa war a santaat Serigne Saliou ma continuer ko moo waral cant gi tey ba ñëpp di ko waxtaanee ñëpp di ko coow moo waral cant gi tey waaw. Tawfekh Mbaye ma lay laaj tamit ba xam cant gi yàgg nga kaa cant wala tey mooy première fois bi nga dalee cant fii nii ci biir jànnatu ba tey. bii mooy 5e fois wala 4e bu dul 5e daal di 4e bi 4e édition bi te damay ñaan ñu def ko téeméeri at yoo xam ne day tàmbali tey. boo ko defee mu doon téeméeri at ak juróom ba téeméeri at ak ñeent waaw. kon mbokk internet yi yéen a ko déggandoo Tawfekh Mbaye nee na cant bi yàgg na kaa def bu nekkul 4 ans tamit dugg na ci biir 5 ans waaye ba tey tamit damay daal di wéyal sama waxtaan ak moom dinaan la Tawfekh Mbaye tey jii nii kontaan nañ trop tamit ci dalal bi ñu dalal ba tey duma la bàyyeegum dama lay laaj kañ nga dugg ci ab cant Cheikh Béthio. waa cant gi Mohamed ci la juddoo ndax Serigne Béthio ma uuf tudd ma. ci laa juddoo ci laa yaru ci laa màgg way yi nag maa ngi ci dugg ci diggante 2012 2013 jàpp 2014 waaw. 2012 2013 nga dugg ci way canta ma gis la tamit nga génnee ñaari clip macha allah yu am sens bi nga mujjee génn nii mooy def buzz monde entier ñëpp ñu ngi koy seetaan diaspora foo dugg daal. Tawfekh Mbaye moom nga fay gis muy kaala gi nga defal sëriñ bi nga xamante ne tey jii moo wutu Cheikh Béthio. waaw xam nga boo gisee ma def sama kaala mooy way wi àdduna sépp ko safoo àdduna si ñu baree ma woo téléphone rawatina ay kilifa bég ci way wi loolu dama ciy sant sëriñ bi moo war nga gis sama soppe yi ñëpp defi kaala tey fas yéene ànd ak man cant gi waaye nag maa ngi ciy sant sëriñ bi ndax lépp mooma ndax wax lu jub nit ñi mën koo consommer di ko déglu loolu jaam kase mënu ko sëriñ bee ci tàbbi rek dimbali nu defal na ko moo waral sunu xol sedd na lool barke sëriñ Touba ci mbooleem murid yi mbooleem jullit yi ndax boo duggee ndeysaan ci YouTube bi gis seen commentaire yi gis niñ lay encouragé da ngay xam ne nit ñi lu baax rek lañ bëgg lu baax rek leen ñor way wi daal sant naa ci Serigne Saliou ndax la ma ci jublu woon muy wane sama sang wane fi ma féete ci sama sang Serigne Touba defal na ma loolu moom réussir nañu ko waaw.
Tawfekh Mbaye ba tey tamit ñuy daal di wéyal suñu waxtaan à travers King Production ma lay laajaat tamit daanaka askanu Sénégal wala monde entier sax biñ la commencé suivre mooy bi nga tàmbalee way ki nga xamante ne mooy Cheikh Béthio Thioune ñu gis la nag bi nga tàmbalee way Cheikh Béthio daanaka yàggul tuuti mu daal di wuyu ju boroomam ma lay laaj tey jii nii loolu noonu nan la def. waaw loolu sëriñ bi moom léppam ak cant la. ñu ngi wax ni jëmmam ja wéetal nañu loolu moom kenn mënu ci dara waaye nag jëfam ji ak ay mbiram moom day sax ba faw li may sante daa bokk ci man la mujj teral ci kaw suuf bi ma tàmbalee way ak diggante bi demee daanaka ay ñaari at lay doon wala ñett waaye man la mujjee teral man la mujj bëgg it ci ñiy way Serigne Saliou ci kaw suuf loolu ay dogal la man la mujj a béggee man la mujj a teral loolu nag santaat naa ci Serigne Saliou bu baax a baax a baax waaw. Tawfekh Mbaye ba tey tamit ma lay laajaat ne la yow way yi ngay way nii ba xam yow yaa koy bind wala dafa am ku lay bindal ndax am na ñi nga xamante ne kat ci musiciens yi wala tamit ci taalibe yi def cant yi ñoom ba tey am na ñi nga xamante ne ku nekk ak fi ngay inspiré woo yow da ngay toog ci néeg inspiré wu bind wala ngay toog ci douche inspiré wu bind wala yaa xam fi nga xamante ne tey jii fa ngay inspiré woo pour mën a bindal sa bopp dañ lay bindal wala yow yaay bind. waaw man moom Serigne Touba def na bind daan nañ ma bindal ci bu njëkk man Ndoumbé Thiam maa ngi koy siyaar bu baax ndax way wi ma njëkk a way moo ma ko bindal ba ma jógee ci way woowu nag laa tàmbali di bindal sama bopp su ma bindee dem ci Ndoumbé mu xool luñ ci war a defaraat mu defaral ma ko ba fii mu ne macha allah daanaka way wu ma génnee du ma ko jaarale fenn ndax sëriñ bi da cee defar ak jub goo xam ni kéemaan la waaw daanaka binduma sax damay toog rek inspiré wu fu mu ma fekk rek ma daal di way denc ko sama téléphone après ma déglu ko daal di koy këru man noonu laay bindee waaw. ba tey tamit ma ñëwaat ci li nga xamante ne mooy kaala gi ki nga way Serigne Saliou Gueule Tapée ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée nekk doom ci sëñ Béthio temps yëpp ñu ngi dégg li nga xamante ne mooy xëccoo bi ak li nga xamante ne mooy daanaka daal réeroo am na ci taalibe cantaay yi ku ci mel ne Aïda Diallo di ñetteel ci ki nga xamante ne mooy cheikh bi nan nga gisee loolu noonu. waaw loolu jàppee moo ko réeroo loolu xañ na ay dogal la rek. ndax loolu lu yàgg ci yoonu murit la ku gëstu yoon wi loolu lu ci yàgg la moo tax na ma ko waxee ci way wi rek ni fii la lépp yi mujj te noonu lay demee bu soobee yàlla moo tax loolu ma awma ci commentaire bu dul sama gëm-gëm bi ma am mooy fii la lépp yi mujj rek moo tax lu ci waay di wax rek ak lu ci waay di def it na ko rafetal te xam ni yëf yi lépp benn lay mujj doon ndax yëf yi kenn mënu koo xàjjale mbirum Serigne Béthio la benn rek lay doon te ñëpp dinañ ñëw ànd ak taawam bii ñu ànd liggéeyal Serigne Saliou waaw loolu dana am. kon mbokk internet yi yéen a ko déggandoo yéen a ko gisandoo tey nag ñu ngi ci suñu émission aar bi tey nag ñëw seet si ki nga xamante ne mooy Tawfekh Mbaye nekk kenn ci cantaa yi maanaam ki nga xamante ne day tagg cheikh bi da koy gërëm da koy tey jii nii ma lay laaj lenn li nga xamante ne dina tiis su ma la ko waxee ndax sànq ñu ngi doon waxtaan bi ma ñëwee tamit ci biir kër gi macha allah maa ngi fi fekk ambiance bu doy ngeen na màggal gi neex na berne yi bëri na macha allah tubaar fakàlla mais Tawfekh Mbaye tey jii nii dina am li nga xamante ne tiis na trop pour ma wax la ko ndax ki nga xamante ne tey jii mooy cheikh bi manqué na ci li nga xamante ne mooy màggal gi ndax ku nekk naatable wu ne Cheikh Béthio Thioune bi muy làqu mi ngi tombeek premier jour koor asamaan si li nga xamante ne lëndëm kurus ñu laajte ñu ne cheikh bi moo nelaw nan nga dundee loolu Tawfekh. waaw Mohamed loolu ni ma ko dundee bokk na ci xam ne rek suruñ borom moom lu mu def rek noonu la waaye wéetal na ma nag jàpp na ma soge na ma. ndax xam nga kilifa ko doon ni Serigne Béthio ak nim ma defoon ak fi mu ma teg ak nim ma def ak nim ma terale nim ma sigilee ba àdduna sépp xam ma àdduna sépp bëgg ma te jëmmam ji rek tax kooku bu fi jógee faw nga yëg ko yëg naa ko bu baax a baax a baax a baax te diggante bi mu demee yëg naa ni sama waaja dem na ci Zahir jëmmam ji yëg naa ni dem na. dara tax ma yëg dem na mooy camarade toogal ñuy waxtaan
ndeysaan muy waxtaan ci Serigne Saliou di ree di béggee nga koy wayal muy dukkat kooku yëg naa ni jëmm ja ci zahir dem na waaye nag ci baatin ku gis taawam bi ak ni muy doxee ak ni mu nekkee boo nekkee kooku dootoo yëg dara ci demuk sëñ bi ci baatin bi nag laa wax waaw ndax Sëñ Saal la ca waajuram wu lépp jël na ko tabe ga mbaax ga yiw ga gore ga maanaam reconnaissant ga xam ñi mu war a teral Sëñ Saal bu toogee téeméeri nit ci benn jotaay ku ci nekk dana la jox sa wàccuwaay ba mat sëkk loolu nag Serigne Saliou woo ko fayee Serigne Béthio ay dogal la moo tax kooku dey maa ngi leen di seedaloo ni tax na nammuma dara tax na Serigne Béthio manqué wu ma tax na nammuma dara màggal gi xam nga ku jiite lu tolloog ay millions ngi nit xëy fajarug màggalu Touba biñ ne suba la màggal mu xëy fajar jógagul sax cib lalam wala téléphone di la laaj ba xam say teraanga indil nañ la ko kooku yëg na la kooku fonk na la fa ma waajuram wa tëggoon teg na ma fa maa ngi koy sant di ko ñaanal mu yàgg fi waaw. leeralal nga ñu tuuti ci li nga xamante ne mooy sa jaar-jaar yaak Serigne Cheikh Béthio mi nga xamante ne moom moo fi jógee mais sa jaar-jaar ak Serigne Zal Gueule Tapée moom laa bëggoon tamit nga leeralal askanu Sénégal tuuti ndax ñu xaw cee xam. sama jaar-jaar ak moom mooy day sama sëriñ ma jaay njureel gi day sama sëriñ di sama mbokk ndax Sëñ Béthio mook sama waajur wi toog di alaaj Cheikh seen ñaari waajur a bokk ndey ak baay Sëñ Saal di sama mag te xam ko lool di doxeek man doxinu sa mag laa waaye nag man loolu jàpp ma ko dama ko jàppee sama sëriñ ndax mooy sama sëriñ man Sëñ Béthio rek laa gëm Sëñ Béthio rek laa bëgg Sëriñ Béthio rek laa doyloo Sëriñ Béthio rek laa yaakaar bu fi bàyyee taawam bii na ma àndee woon ak waajuram ba noonu rek lay ànd ak moom démb sama yaram daa daw li tax mooy damaa ñëw ci ndekki nuyu Sëñ Saal ñu foto ma biñ ma foto ma gis foto bi nduróog foto bi yi ma mujj ànd ak Sëñ Béthio ci gàmmu gi passé même photo bu dee yaa ngi lire sama statut di nga ko gis même photo ma xam ni man la ma bëggoon rek sëriñ bi defal na ma ko mooy na ma àndee woon ak waajuram bi laa bëgg a ànd ak moom te maa ngi ñaan adduna sépp ñaanal ma ndax lii lu ñëpp di suivre la maa ngi sàkku ci mboolem jullit yi mboolem murid yi ñu ñaanal ma ba yéene ji ma am ci ànd ak Sëñ Saliou Thioune Gueule Tapée ma def ci lu foofu sama njort ci barkeb Serigne Saliou. ba tey tamit ki nga xamante ne mooy Tawfekh moom la ñuy àndalat suñu émission bi ba tey Tawfekh ma leen laaj tamit lenn lu ma tiisoon muy cheikh bi ba mu làqoo ñu ngi ko doon xëccoo ñii naan Mbuur lañ koy denc ñii naan Touba lañ koy denc loolu réeroo la wala ab ñàkk déggoo. déedéet loolu réeroo am na ci ñàkk déggoo am na ci ndax Sëñ Béthio jëmm moom bëggoon yóbbu ko Mbuur bokk bi mu ko waxee bi mu nelawee Sëñ Saal sax décision boobu la jëloon waaye nag murit moom bu ca ndigal génnee jeex na moo tax bi ko sëriñ mu tax a waxee li mu koy wax mu jël sëriñ bi indi Touba booba nag ñëpp gëlëmoon nañ waaye après ñëpp nangu nañ ndax xam nañ ni murit ndigal rek la war a def sëriñ Saliou bi mu ko defee ci la sëriñ Mountakha bég ci moom ak na mu doxee ak taalibe nga yëkkati kaala jox ko moo waral ma ne ko sant nga yokku nga doo tawte kuule nga sëriñ bi aar na la jox na la kaala ga waaw. est-ce que mën nga ñu kaa bamtuwaatal tuuti rek. sant nga yokku nga doo tawte kuule nga sëriñ bi aar na la jox na la kaala ga kaala gi jot na la ni ëpp la yeesu la sëñ Muntaxa nee na la cun doxalal wàcce nga kaala gi cun bu yegee rafet ay waay su wàccee rafet ku ànd ak sëriñ Saliou Thioune mi do am defet murid yi bég nanu ñun de sagal nga nooy li ñu defal neex na noo tedd nga saraki yi nii ñu def topp ci yow moonu saf yoonu murid bam soso ba léegi nii lay doxee
kon yéen a ko déggandoo mbokku internet yi li leen Tawfekh Mbaye wax Tawfekh nee na ku ànd ak Serigne Saliou Thioune nee naa leen mbégte rek ngay am ak Tawfekh ba tax na Tawfekh tamit duma la bàyyeegum ndax dama bëggoon tamit ñu gën a yaatal waxtaan bi ndax xam naa ne internet bi yëpp tey ñun la ñuy xaar en direct loolu moom leer na ma naññ ndax tey émission bi dafa neex macha allah man mi sax maa ngi koy yëg carrément ma lay laaj ba xam ci seen cantaay yi ngeen nekk comme musiciens yi ni ñu mel. est-ce que yéen mel ngeen noonu parce que musiciens yi dañuy kalante ci seen biir defante beeg affaire yooyu noonu est-ce que yéen am na ci seen biir. loolu xanaa xamoo ni yaakaar naa ni sax ci fii la ëppee du ñëpp nag waaye loo gis ci àdduna day cay am ñoo xam ni dañuy jàpp ni ñoom rek war a diriger dañuy jàpp ni ñoom rek war a jiite dañuy jàpp ni ñoom rek lañ war a dégg dañuy jàpp ni ñoom rek a war a way lu nit ñiy consommer loolu am na fépp. waaye man de li may sant Serigne Saliou mooy daluma man lu waay am yéene naa la ko xam nga tax li ma am daf maa doy man li ma am daf maa doy sëkk barki Sëriñ Tuubaa ndax donte ñetti nit la sax ñu ngi may déglu te Serigne Saliou tax donte ñeenti nit la bëgg nañ ma te Serigne Saliou tax donte benn nit la bu ndaanaan yëpp bokkoon teew ci benn jotaay am na ca koo xam ne Tawfekh Mbaye lay xaar pour mu way loolu nag doy na ma li ci des nag ña ca des lañ am yéene naa leen ko yàlla na leen jig te loolu adduna sépp xam nañ ne man awma ak benn waykat xaar ma yàlla loolu adduna sépp xam nañ ko ñëpp a ko séddee barke Serigne Saliou ba tax na man maa ngi yéene ñëpp jàmm maa ngi profité it di baalu ñëpp àq ndax àq dafa sew ndax nit mën ngaa way lu neex nit ñi rek. neex gam neex nit ñi tax rek mu am ku mu soof ndax lam neex nit ñi maa ngi baalu ñëpp àq waaye it maa ngi baalu ñëpp àq te xam ne Tawfekh Mbaye moom Serigne Béthio jàppalul kenn dara te mu ngi wax ni ñun ñi nga xam ne ay ndaanaan lañu di ay waykat nanu gën a yéenante jàmm nanu xam ne lu nit réyub cër du yóbbaale cër ndax cërub nit ku bëggit ba fa nanu yéenante jàmm nanu xam ne Tawfekh Mbaye mënta xañ kenn programme nañu xam ni programme kenn mënumaa teema am programme ku ne yaa ngi dem say programme di way ñu lay teral te dajiwoog sa morom kon ku ci ne la nga am na la doy te la sa morom yor nga yéene ko loolu rek laa ci wax waaw. kon mbokk internet yi dégg ngeen lu leen Tawfekh wax nee na mi ngi baaluwaat ñëpp ak tey di leen baal ak ba tey waaye nag fans yi dañ maa yónni ci moom Tawfekh fans yi nee nañ ba xam yaa ngi waajal grand théâtre ak ay album yu bëri. maa ngi waajal ay album. incha allah maa ngi waajal grand théâtre suba buñ ca àggee di ngeen yëg ni loolu seen yëf la yéen maa ngi koy waaj bu baax maa ngi wax soppe nañu waaj te xam ni yàggatul bientôt léegi rek incha allah waaw. Tawfekh démb dama seetaan benn interview gis ki nga xamante ne mooy Aïda Diallo mu ne moom képp ki nga xamante ne mi ngi nekk ci tant ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou Thioune nekk fa waykat moom soxlawu ko ci interview bu ma jot a dégg démb seetaan naa ko loolu la wax direct est-ce que nee na moom képp ku nekk ci bâche Serigne Saliou Thioune di fa way moom soxlawu ko léegi moom est-ce que bu demoon ba bis tay mu ñëw woo la est-ce que yow pare nga pour dem foofu wala. déedéet xam nga ñun. man personnellement loolu dégluwuma ko dégguma ko mënuma caa wax waaye bu ma demee nag ba gëstu ko ba dégg wax ja loolu danaa xam la ma cay wax waaye bu dul loolu sax man damaa fas yéene wuta jóge ci Serigne Sall man damay xaar ñu fekk si man ndax fii la ñëpp mujj di man na laay wuti feneen man ku ma soxla doo ma gis ndax jàpp naa noonu la ñëpp mën a waxee ndax man boo ma soxlaat doo ma gis ak koo mën a doon fii mu ne. xanaa ma am ci ndigalu Serigne Sall waaye ku ma soxla ci lu demee noona xanaa ci ndigal rek nga may gis waaye man moom dama namut dara bay dem fenn sëriñ bi defal na ma lépp te Serigne Saliou Thioune dàbbali na ko gën na maa teral gën na maa sagal gën na maa siggal lan laay nam ma bay dem feneen nam ma dara di maa ngi sant. macha allah kon déggandoon ngeen ko yéen ñëpp yéen mbokk internet yi Tawfekh tey ji tamit ma leen naan ñi nga xamante ne ñooy yoonu murit sax laay wax ak àdduna wërngal këpp kontaan nañ ci yow
jaaraan nañ la jaajëfalaat nañ la ak ñi nga xamante ne ñooy cantaay ndax sigil nga leen sagal nga leen cheikh bi nekk fi mais ba tey yaa ngi feddali kóllëre bi nga amoon ak moom bi nga amoon ak seen baay ja muy Cheikh Béthio Thioune mi làqu nan nga gisee fierté bi sénégalais ànd ak yow ba tax na heure boo dugalee ay vidéo man damay suivre say vidéo heure boo dugalee ay vidéo kenn du xam ñaata lay toll ci ay vues ak ci ay abonnés macha allah commentaire yi tamit gars yi commentaire nice Tawfekh dafa baax Tawfekh lii laa sama xol sax dafa mujjee fees ci commentaire yi ñu lay commentaire loolu ban mbégte nga ci àndal. waaw Mohamed loolu de maa ngi ciy santal Sëñ Béthio bu baax ndax lépp mooma kookoo ma wane kooku te li may wax ci Sëñ Béthio ñi mu war ñëpp la war ci ñi kuy way Serigne Saliou fii ñu lay déglu di la teral war ngaa delloo njukkal Sëñ Béthio barke Cheikh Ahmadou Bamba ndax nu ñu mel ci way Serigne Saliou moo nu ko def war na noo booloo ñun ñii way Serigne Saliou way ko way woo xam ne adduna sépp a koy déglu te maa ngi wax gars yi nanu gore te xam ne su way Serigne Saliou buñ koy consommé ci réew mii ak fii mu ne ni ñu koy consommé nga xam ne suñu mbokk tijaan ñi sax ak xaadir yeeg laayeen yeeg ñaseen yi ku ci mariage sax bëggunoo woo ñu wayal la Serigne Saliou loolu ba amee nañ gore sante ko Sëñ Béthio ay waay nanu gore loolu vie succès bi buzz bi lépp maa ngi koy jëlaat sante ko Sëñ Béthio ndax lépp mooma te maa ngi koy santaaleel ñëpp nag ñii sant ak ñi santul ñëpp maa ngi leen di santaaleel ndax loolu Sëñ Béthio la barke Cheikhul Khadim. say tëgg fii rek la yam wala da ngay génn par saay ci ville yeeg ak ci sous-région yi. bi sax dama fay dem ak yeneen réew yi ñu wër yëpp fu ci ne dama fay dem di way Serigne Saliou te ñu ngi waajal ay tournée yoo xam ne incha allah bitim réew lay doon incha allah ñu ngi koy waaj ànd koog staff bi yëpp ànd koog soppe yi fu ñu ci toll rek réew mi yëpp dinañ ko yëg ndax du doon loo xam ni lu ñuy def ci suuf la ñëpp a koy yëg incha allah ñu ngi koy waaj yàggatul nag incha allah. macha allah kon xam naa dañuy daal di jeexal li nga xamante ne mooy suñu émission mais tey fii nii fi nga xamante ne mooy kër ñoom Tawfekh Mbaye dafa am cant bi muy def mooy ci moom la tijjee ba tax na xam naa ne dañ leen di daal di continuer ci biir ab cant gi continuer filmer leen li nga xamante ne moom ngeen ji teewoo mais moom dama koy daal di bàyyi mu tàggoo ndax xam naa ne mi ngi bëgg a yegg ci biir pour béggal ñi nga xamante ne ñooy cantaay ma daal lay bàyyi nga tàggoo gërëmaat askanu Sénégal gi gërëmaat cantaaku ñi gërëmaat waa Touba delloo njukkal waa fi nga nekk nii. Mohamed bég naa sama xol sedd na ci waa King Production Maam Jaara maa ngi koy ndokkale bu baax ndax lépp mooma yaag sa gaay yi nga àndal di Adama ak Sëñ Modou bég naa ci yéen di wax sama soppe yi na ñëpp abonné ci site bi ndax yéen a ngi def lu am solo Mohamed sunu xol sedd na ci yéen kon na xam naa damay daal di àgg ci baas ba rek daal di defanteeg sama mbokki werekaan yi ay teraanga incha allah. Tawfekh ma fàttali laa laaj yow am nga soxna. am naa soxna Roqe Diouf maa ngi koy nuyu gis naa ko mu taxaw fii léegi. ñaata soxna nga am. am naa benn. benn soxna nga am. am naa benn. mais mbaa sa soxna du fiir ndax Tawfekh yow da ngaa mën a sañse de macha allah. moo gën a fiir ci lu yàlla bind. daa fiir ba doon damay bañ a génn kat xale yi nekk ci biir xool la. xale yi dinañ ma xool waaye nag waaye moom na xam ne mooy borom rek ndax man lu ma guddee ci wetam laa jëm si. maag moom ay fanaan kon moom na xam ni moom la gaañ a bëggoon sëriñ bi moom la ko jox waaw. kon mbokk internet yi yéen a ko gisandoo yéen a ko déggandoo ñu leen doon defal suñu émission boobu nga xamante ne mooy aar bi ñëwoon fi nga xamante ne mooy Touba Mbacké fii ci jannatu ñëw seet si ki nga xamante ne mooy Tawfekh Mbaye nekk taalibe ci Cheikh Béthio macha allah mu yaatal lépp ñu koy gërëmaat bu baax di ko santaat bu baax dinaan leen nag dañuy daaj jàll ci biir xool tey programme bi nu mu fa dikkee jaaraan naa ki nga xamante ne mooy Cheikh King bu Serigne Saliou ku la may tey nga war ko sant borom